yow luy mo namour yow wa lan mo xew boy bari mo way mo namour waxna la nga demo way mo ciment dangote wa ciment dangote wa mo gën ci yow boy yow li nga def kérok yow noko mëne la la def yow tamit la nga def moko yow nga dem kérok ci jollo pouss pouss bo nga may jëndé nga na am ay parati parata wax ma ñu lay jurgo ngay jurgo nopp jambour mais yow neex nga de sama neex nga tuddu heure bi nga neex na xamala la sax yow ya may bëgg sax ay mamie li ma lay woy motax nga fuy xamala sun digënde nga fi yam sa leex yi ngay melni pomette sa ñaari pompe le mousse yi ngay té ci mané ya ko téré neex yow mi nga xamné dama la doon sagal ngay melni xoñu guddii xoñu lan sama jamm na fi yam xoñu lan